bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ma jug fas la yéene ñaan rabbul arsi rabbana ci mboolem sa tur yi siiw ci gox yi ci àddina allahu la ni doore amul lenn donte yow mi lee sàkk loola xam ko moo warta jaaduna ay allahu yaa xafaaru jaam ñaa ngi bokku tuub ci mboolem lu di bàkkaar nga jéggal nu rabbana ay allahu yaa xafaaru yaa jàpp lépp not dañuy ñaan nga not mbas mi ba jeexal ko rabbana ay allahu yaa mujibu jaam ñépp ñoola woo ci barkeb sa tur yi jeexalal mbas mi rabbana ay allahu yaa xawiyu yow buur bi kàttanu rafaatal nu ak kàttan ñu daan mbas mi rabbana sa jaam ñépp ànd ak kii te kun jaaxle jàqulul te lompañ di sàkkuy ñaan nga jéggal nu rabbana damay soññ waa réew mi ñu jug farlu faw fekk tawat ji ñëw ak dooleem la jël dëndi àddina korona la ñépp yi wax amul kenn kuy mindéef te jàqu ci booleeg tiit ci biir dëndi àddina ba tax maa ngi woo mboolem ku doon doomi réew mi tey di leen soññu ngur ñun ñépp xeex mbas mi rabbana ba tax maa ngi woo mboolem ku doon doomi réew mi tey di leen soññu ngir ñun ñépp jeex mbas mi woote na li war jëkk mooy pastiifu cikk sell tey setal sa jëm ak sa lépp ak fépp moo war te jaadu na raxas say loxo kub saabu toqal ci yit sewel jëlal alkosin raayo virus bàjjo faatu na te ngeen fonk ay maska dalay aar di aar keneen di moytuy nuyoo nan jëf ndigal yaa ngi yella na te ngeen fonk ay maska dalay aar di aar keneen di moytuy nuyoo nan jëf ndigal yaa ngi yella na dañuy moytu ay mbooloo ki xew ngénte mbaa te ciit dëjëg lépp luy tax mbas mi sax daw ko jaadu na sëqat obbaleeg tisli beeg see nga def ci ñu lay wan na ngeen teewlu ndigal yaa ngi teewlu na te gàttal sunuy tànkit lu ñuy dox na am njariñ bu sottee ñu ñëw toogaat sunuy daara jaadu na balaa janta solooy dox nga dem dox ko gaaw te ñëw sa biir kër te moytu tooñ ndigal yaa ngi dégg na ku yewoo ci biir réew mi ndegam réew mi ñor na la wuyul woote bi ngir daane mbas mi de jaadu na ma jug nag te layil mboole kuy doomi réew mi tey ku yewoo ci biir réew mi li ngay dund metti na ma jug nag te layil mboole kuy doomi réew mi tey ku yewoo ci biir réew mi li ngay dund metti na ku daa génne ñaar téeméer ma nur génne xaaj ba tey te lépp ak soloy mbas mi njaboot gum fi sonn na ku daa génne ñaar téeméer mënul génne xaaj ba tey te lépp ak soloy mbas mi njaboot gum fi sonn na moo tax maa ngi def appel mu ñeel njiitu réew mi tey te mooy excellence moo xam ni mbir yi de metti na ndaxam cant war na jib ñu jagleel ko excellence ci guerre bi mu jóg engagé ngir daane corona tukkeetul te dallootul pexe moo di réew mi ñëw ba feebar bi set fii wicc ci jeex fii ci àddina ma jug àndandoog mboolem ko am baat ci réew mi tey ñu jug takku ngir xeex ak virus bii di corona ma jug àndandoog mboolem ko am baat ci réew mi tey ñu jug takku ngir xeex ak virus bii di corona ñu ràññee ca jawrin ji ñu jiital ci sant tey te mooy Abdoulaye Diouf Sarr jëfam rëy na yaatu na
ministère bi yor santé na réew mépp juug taxaw ci ñaanal ko moom mbooleem ku ci jàpp jaadu na ministère bi laay Diouf Sarr ngërëm ñeel na ko ñoñom te médecine itam seen takku ak jëf yi sell na bur yàlla muccal ñépp muccal bilaadana bi jaayi rasulillahi yallaahu rabbana bi jaahi sirril wahaabi mi maye nag ñu may lu tax ñépp man laa jaamu yow buur bi rabbana ubbil fépp yaa fattaahu yaay ubbi tey ubbee ubbil wunti suuf ak kaw te toftal ca baatina ma julleeti tey salmal mu ñeel kii di sayyidina bi aalin wa ashaabin nangul buur bi xatmuna ma julleeti tey salmal mu ñeel kii di sayyidina bi aalin wa ashaabin nangul buur bi xatmuna subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin